asalaamaaleykum Sénégal. nag su ngeen ñu gisee ngeen xam ne am na lu ñu naqari torop mais balay loolu da ngeen bàyyi ñu seetaan benn vidéo ñu. yéen a ko gisandoo mais yéen a ko déggandoo gars yi Pape Bouba Diallo lu mu def dafa gis ab sëriñam wàcc jox ko war ma bi mu amee mais loolu kay garaawul moonte am na lu ko gën a garaaw de xool leen vidéo bi. moo ne li waa ji def kay moo gën a garaaw li Pape Bouba def drapeau Sénégal la jël dagg ko dugal ko si poosam man du ma tudd turam mais xam na ne li mu def moo gën a garaaw li Pape Bouba def na leen waxante dëgg xool leen ñaari vidéo yi. gàcce dama bëgg a rey. erreur bu mag la. ne général Ollier tubaab bu xonq cur la. Sara Ollier moom mooy kan. moom moo jiite armée française bu Sénégal bi mu ñëwee Touba. moom lan la def. ci kanam Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké foq mbaxanaam nuyu ko ndeysaan su jootal ko. man xuma maa ko wax ji jërul bari Pape Bouba Diallo publier sa numéro Orange Money murid bu ne may la 5000 léegi nga am milliard dem toogi Sëñ Touba amul morom wax ji jërul muy bari sama 5000 la ngi nii na ñëpp def nii. kon nag xuma gars yi na ñëpp ñëw indi xaalis yi gars yi aywa ñëw leen. nag gars yi ñoo ko gisandoo ñoo ko déggandoo mais balay loolu dañuy déglu sëñ Modou Kara mu am lu ñu wax. ku tedd ki nee na couleur noire bi comptul c'est la compréhension qui compte c'est l'esprit qui compte. Mbàkke loolu lépp dëgg la ndax noir am na lu muy symboliser mais kon nan la ñuy def. nanu delloo si sunuy xel tubaab yi li ñu fi indil bu ñu ko def référence nañu ko def accessoire. kon dañuy jël lépp tege ko nële accessoire moom suñu soxlaa jël suñu paree teg ne mais kon nag léegi nu ñuy def. nan jël li ko tedd ki wax teg ko mettre ko en œuvre def ko référence def ko base sinon lan. développement dañu koy dégg waaye du am sama baat ca kaw. kon nag li ngeen dajale woon gars yi dikk la ñu teg ko ci taabal bi ñu xool ñaata la. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Allahu akbar murid dëgg nag nii lay mel man moom téema dem solo militaire sëñ Modou Kara moom ma daal di raam. waaye dama bëgg nga xam ne bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg te yàlla tax moo gën a adduna li ci biiram wallahi bëgg Sëriñ Tuubaa muy dëgg. xanaa xamoon ne bon ak baax ci xol la nekk moo taxoon ma wax xale yi ni leen Ahmadou Bamba ci xol leneen da caa xaju. ndax du seen morom jiitu na leen. dëgg nag maa ngi door a xam ne yàlla buy defar day mel ni kuy yàq mais Pape Bouba mii jiitu na leen du seen morom.